أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا على دار الخم seen mbokk Mor Binta Mboob mu ngi leen di nuyu lu bari di leen balu àq di leen balu àq di leen ndokkeel ci ramadan bi nga xam moom la ñu génnee yàlla moom nu bàyyi bàkkaar ñu koy woor déwén yàlla nañ ci bokk yàlla na yàlla nangul nu baal leen ma baal naa leen léegi nag boo yàlla nee na wala maa rajaa ba nga xamee ni dellu na kii mooy juróom-ñaari lu bind ci sootul Araaf wala maa rajaa ba nga xamee dellu na Muuse ilaa xami dem ci nitam ña ba ko saamir yu ginnaawoo xat baana mbiru nekk daa ji mer asifan daa ji jàq ndax bokkaale gu réy gi ñu def ginnaawam jaamu nag xaala wax na ne bii sa bon na maa mbir ma nga xam xalaftu moo ni wuutoo ngeen ma ko min baa di yee sama ginnaaw jiltu am da ngeen ne yàkkamte amra rabbikum seen ndigalal borom waal xaasan mu sànni alalwaxa alluwaye damm waa xasa mu jàpp bi rasi axi ci bopp mbokkam xoolal Aaroona mooy magam waaye bi nga xamee ni teewe na bokkaale gu réy googu amatul orma seen diggante nitu yàlla noonu la ñu mel bokk nañoo ñennat waaye bokk ñoo ñëpp buñ la juree la ngir bokk deret sax ci nga xotti orma amatuñ ci yow orma ya juróom muy diri bopp ba di ko xëcc lay jëme ci moom loxo ndeyjoor bi nekk ci sikkim bi càmmoñ bi nekk ci jëbi mu koy xëcc loolu day dañ rek moo cay bëgg a topp xaala Aaron ni ko ibna umma ndeysaan yow sama doomi ndey gis nga mag ñi dañu ni bëgg rek mu xam ne ñoo bokk benn ween ak benn biir mag ñi dañ ni mbokk ndey koy jur wujji jamono koy jur nawle baay koy jur koo bokk ndey yi mooy sa mbokk koo bokkal bàyyi sa nawle na nga koy bàyyi xel ci wax ak jëf ju kenn mënta nettali inal xaw ma naka nit ñi istatafoon ni sàkku nañ maa doyade wakaadoo xaw nañ yaqtuloo nañu di ma rey fala tusmit bul ndokkul bul ŋàññal bi ci ma àlax daa noon yi soo ma defee lii ak li ma jàmmaarloo ñoom lépp pour ñu bañ koo def daañ ma ree wala tayel ni bul ma def bul mu boole maal xaw mi ànd ak nit ñi saal mi yooyu tooñ jaamuma ko woon tere naa leen ba tàyyi xaala rabbi mu ñëw sama borom ixfir lii jéggal ma wala yaa xii jéggal sama mbokk mi ndeysaan mu wax loolu ndax mu kontaan wadaxinaa te nga tàbbal nu fi rahmatika sa yërmande wa anta arhamur raahimiin yaa ji yërëm way yërëme inna la si naka ñi nga xam ne tax soo jàpp nañu al ijjala yëkku say naalum xal sa na leen a jot xal sa na leen a am xadamun mer min rabbihim tukke ci seen borom loolu ak mbépp képp ku bokkaale yàlla ba dee ca rek wasilatu ak toroxtaange fil ayat dunya ci dund àdduna wa kasaalika nakon naj si daanu fay al muftarin way dóor ñi ñu dóor ñëpp yàlla dina leen fay moo ñeeyam wala si na amiloo sayaat ñiy jëf ay ñaawte ay bokkaale summa taaba topp ñu tuub min ba dee ci ginnaaw ba nag waa mënoo ñu gëm inna rabbaka naka sa borom min ba dee ci ginnaaw wala xafaru njéega laa ko rahim ay yërëm ni bokkaale ginnaaw garaaw ak jikko yu bon yooyu nit ki bu tuubee rek defaraat toogaayam yàlla baal ko wala ma sakkata ba mu dalee an Moussa ci Moussa alxadabu merma axasa jël na alal waxa alwayam sànni woon o fi nusxati ak li nga xam moom lañ ca bind u dan mu dig njub wa rahmatun ak yërmande li la si ñeel ña xam ñoom li rabbim seen boroom yaraboona daañ ci li rabbim ñeel seen boroom waxtaara tànn na Moussa xaw ma xoon nitam ña sab ina rajulan juróom-ñaar fukki góor mu leen nan ànd tuubi bokkaale gu réy gi li mi xaati naa ci sunu meexam fala ma xasat xuma ba mu leen jàppee raj fatu yëngatu suuf ga xaala wax na rabbi yow sa borom law seeta ba la soob alag taw nga alag leen min qablu la jëkk ñuy génn wa iyaaya fi man nag a toxliku naa da nga nuy alag ndax da nga nuy alag bi ma faala ci li nga xam ni def na ko sufa way dese yi min naa ci nun lii de yow yàlla bu la neexoon nga alag leen alagoo leen ba ma ànd ak ñoom dëkk ñuy tuub nga bëgg leen a alag yàlla xanaa nag maa bëgg a tuumaal ni man maa leen génne poy rey leen in iya deet moom illaa fitnatu ko lu sam nattu rek sa fitna la tudd lu da nga réeral bi aca manta saa ku la soob wataa di nga gindi manta saa ku la soob anta yow yàlla wali yu naa yaay suñu kilifa fax fir la naa jéggal nu waram naa te yërëm nu wanta xayrul xaafirin yaay ngën ji way jéggale yow yàlla
waktub lana te nga bindu ñeel nu nag nu waral fi aasi dunya ci gi këro àdduna asanatan lu rafet naataange wér am sutura wërsëg wa fil axira ak ci alaxira inna nun udduna jublu nanu gindiku nanu ilayka ci yow xaala asaabi yàlla ne sama mbugal yàlla ni ko sama mbugal aussi bi danaa jot bii ci mën a saa ku ma soob wa rahmati sama yërmande rek wasiat matale na kula sayin mépp mbir bi nga xamee ni yàlla wax na lool iblis dani kon de am naa yaakaar ndax bokk naa ci yëf yi ci laa bokk ba yàlla ne fasaak tubaat xal sa naa ko bind li la si ye tàqoon ñeel ñi ragal mu ne kon de gën naa bokkatuma ci woyotoon sakkaat te ñuy joxe asaka yëfat yi ni kon bokk nañ ci wala si na yàlla ne ak gaay xam ñoom bi ayaat naa sunu ay yóomi noonu daañu gëm yëfat yi ni ndax leer nun nu bokk ci kon nu am njëgal yàlla ni àll si ñi nga xam yi tab yoon dañuy topp rasula ndaw leen nabiya kay yoon alumi kay ko ñu an ndey ga ñu daan ne kon nag nun léegi ñàkk na nu bokkatuñu ci àll si ki nga xam yejji doonoo daañ ko fekk maktuban muy lu ñu bind daw fa ñoom fi tawraat ci tawraat wal injil ak injil incha allah tur yooya su neexee yàlla suñu dellu see daañu ko ubbi ko tur yooyu mu tudd ci barab yooyu yëpp moom Muhammad yaamaruhum di leen digal bil maarufi ci njëkk wene xumul leen tere ànd munkar ci lu ñu sib waye loolu may daganal la xuma ñeel leen tayibaati way teeyi waye xari mooy aramal alayhim ci ñu alxabaisa bon bon ya waaw waaye daxu muy sippi anum ci ñoom israhum seenu gàngal yan yu diisee ñu mënul woon dara wala axlaala gax ya te mooy tartari lati xam kaana nekkoon alayhim ci ñoom dagg jeexitu yére boo xam sobe da caa tax nga xam ndox du ko dindi ak li nga xam ne mooy soppi nit doj wala mala yooyu yëpp ci bàkkaar fala sina amano gaa yi gëm bii ci waasaruhu ñu wekk ko wa nasaruhu ñu dimbali ko waa tabaxu ñu topp noora la si leer gi xam on si la wàcceef na ko maa ànd ak moom ulaayika yu gaa umul muflihun na ñooy wéy taxe xul waxal yaa ayyuha naas yéen nit ñi inni naka man rasulullahi ndawal yàlla la ilaykum ci yéen jamiin mboole seen àlla si ki nga xam ne loo ñeel na ko mulku samaawaati nguuru asamaan juróom wala ardi suufi juróom ñaar laa ilaaha amul benn buur illaahu loolu moom yuhyi dana dundal wa yumiitu mooy rey fa aminoo gëm leen billaahi ci yàlla wa rasuulihi akum yonentam nabihi kay yonente alumi kay ko jóg ndey ka la si ki nga xam yooyu dana gëm dana dëggalal dana gëm billaahi ci yàlla wa kalimaati ak i kàddoom waa tabi waxu topp leen ko laalaku ndax lay taxta doona ngeen gindi ko moom la ko joxoñoo ci suratu Nuur ni wen tutti waxu bu ngeen ko toppee rek taxta doon di ngeen jub neew min xawmi Muusa nekk ci niti Muusa ne umatun aw xeet wax yax doon daañu ginde bi làq ci dëgg wa bii ci dëgg yaa di loon na ñuy maandu waxataanaahum nu dog leen isnatay asarata fukk ak ñaar asbaatan ci ay sët umuman yoo xam ne ay xeet lañu mooy doomi Yaqooba ya rek loolu mooy askan ni bànni Israel waaye naanu waxi ila Muusa isistasqeexu ba mu nandulu xaw ma woon nitam ña ci jamonoy ngëlëbte la an luy mbir idrib dóoral bi asaaka ci sa yet wi ala jare xeer wi fan bajasat ba mu ko dóoree na mu daal di ball minu tukkee ci dóoram ba isnata asata fukk ak ñaar ay nañ ci bëtti ndox xataa li ma xam ne kullu naasin bépp ci nit ñi sët yooyu masabum seen naan waay gis nga kenn ku nekk sëti yawo sa jàpp benn sëti raw bil jàpp benn noonu lañ ko defee rek moo tax askanoo tuddoo maam ju baax na ngir baax gis nga mbokk ni ma amee solo kenn ku nekk jël robinet wasalal naa keral nanu woon alayhim ci ñoom alxamaama xëbbi niir ya wansal naa nu wàccoon alayhim ci alman na xëbbi lem yow salwa ak gëmeen ya mooy kaay ku loo lekk leen min tayyibaati maa razaqnaakum ci way tey liñ leen wërsëgal yàlla nee na ca bu leen denc ba ñu dencee nag yàlla daal koy arrêté bon yàlla ne ma salam hoona tooñu ñunu walakin waaye kaan nekk nañu anfusum seen bopp yes li moon di tooñ
wa isxiila fàttuk bañ waxee fee lahum ñeen leen uskunoo dëkk leen aasil xaryata bi lépp dëkk wakkuloo ngeen lekk minaa ci mu ay sociétum te mooy saam fu leen fi soob waxooloo ngeen wax ni ndax barkelu su ittatun nuyu ñaan yàlla sippiku bakkaar wat xuloo dugg leen albaaba buntu wa sujjadan bi mu ngeen dewee sujjoot tox far ñu jéggal làkkum ñeen leen moo tax gis nga ba tey mag ñi dañ daan def ba toog ba yàgg ñu dem ci dëkk bu mës sa dem ndax suuf soo musta mooy yàlla boo fa ñaani yàlla yàlla nangu ko boo fa jaaw mu nangu ko toog far ñu jéggal làkku xatiyaati sama ñees xatiyaatakum seen ñaawte sa nasidu xal sa nanu dolli na almosa way rafetal kutub ba yàlla baalaat boo góorgóorloo a subhanahu wa taala yéegewaat sa martaba waaw waaye képp koo xam ne boo defee bàkkaar xam ne boo tuubee yàlla baalaat waaye fa nga toll ci garaat wàcc ga ngay wàcc nag jéem a yéegaat loolu rek jar na moytu bàkkaar fo badda la watte na la si ñi xam salamoo tooñ nañu minum ci ñoom xaw lan ay wax xayra la si jurul ci nga xam ne wax nañ ko lahum ñeel leen ndax ba nga xamee ne dugg nañu dañoo waroon a ñaan yàlla baal leen seen bàkkaar waaye ñu dugg rek gis mbay mi ni mu rafete ñu ne ab batun fi saarati ñoom daal li ñu bëgg daal mooy lii sax fii daal li ñu bëgg yàlla wërsëgale leen ko ñu fàtte loola moo tax doomu aadama fuqale am noonam la fa arsal naa ñu yónnee alayhim ci ñoom rijsan mbugal mina samaay bu tukki asamaan bi ma kaanoo nekkoon yaslimoona di tooñ yàlla alal na leen ba juróom-ñaar fukki junni rek faatu nañ fa sax ci wenn waxtu ci benn pes ndax dañoo toqoon répp aki bàkkaar ñu war a tuubu ñu xanaa ñuy ñaan koom-koomu àdduna yàlla jéppi leen wasalum laaj leen anil xarit yi ci dëkk lati kaana nekkoon na aadinatal baxri di aji teewe géej ga dëkk ba tey dëkkaale woon géej muy dëkku ay la isian doona ba ñuy jalgate ba ñuy rëbb maanaam fi sab ci bisu gaaw ba istaatim ba mu leen dikkee itaanum seen jën ya yow ma sabtim seen bisub gaaw ba suraan ci lu feeñ waaye ma bis ba xam laa yasbitoona daaw ñu màggal gaaw laa taatim daawul leen dikkee yàlla da leen ne woon da leen màggal ajuma ñu lànk jàppal seen bopp samedi yàlla ni kon bu leen ci nappi ci géej gi moom dëkku ay la ba nga xamee nangu nañu ay yàlla fekk na leen ci samedi ja bisu samedi ñu jékki-jékki rek jën yi nga xam ni ba ñu dogalagul ci ñoom samedi dañu daan daw lu bari soo ko gis ñëw ci taatu kër gi ci tamit génn rek waaru ci yàlla ni waaye mooy yéen jën yi waaw nu ñuy def iblis ni leen léegi tey la ñu bañ ku ko jàpp da ngeen di dagg géej gi wutal ko ay canal ndox mi jaar ci ànd ak jën yi dem fa joor ga dekk fa comme ay dex di xaan ngeen sakk yoon bi duñu delluwaat ci géej gi bu subaa ngeen jàpp ko loolu mooy li wax ñi wax naan bañ medd te di ko séddale say bëñ loolu kay mooy napp gi rek moo tax ba ñu ko jëlee nag ca dimanche ja mooy sëriñ sopp daganal noonu lañ def ba mu ko defee ka saalika naka noonu loo xam ne nattu leen bi maakaan lañ nekk yef soon di ko saay-saay ba ñu ko defee rek suñu borom tabaaraka wa taala daal leen di soppi li nga xam ne ay mbaam xoox lañu noonu la leen yàlla daal di def incha allah musal is xaala fàttaliku ba mu waxee umatun aw xeet minum ci ñoom li ma temps soon lu tax ngeen di waar xaw ma nit ñoo xam ne allahu yàlla muhlikum aji alag leen la aw maasibum wala mu mbugal leen asaan mbugal saddeen gu tar xaaloo ñu ne maasiratun dogal ngant ila rabbikum seen boroom wala lum ndax li taqoona ñu ragal dañu wax li ñu war a wax ba xëy na ñu ragal yàlla bu ñu ragalul yàlla bu leen yàlla jépp nu ni leen tere yàlla duñ ca def dara moo tax boo waree wax da ngay wax rek boo waxee ka dégg bu la toppee nga am tuyaaba ka dégg di lu koy dal da nga ci mucc fala ma na soo ba ñu fàtte ma sukkar lañ leen waare bii ci moom anjey naa musul nanu la si ñoo yen aw na ñu ngi doon tere anni suuxi ci lu ñaaw la waxas naa nu jàpp la si ñi nga xam ne alag leen sàll moo toon ni bi asaabiñ ci mbugal bii sin gu bon bi ma kaan saw lañ nekkoon yëf su xoona di ko saay-saaye fala ma ataw ba ñu bewee an manuhu wàllif lu ñu leen teree anu ci moom ñu lànk def ko xool naa wax na loolu ñene ko na nekk leen xeredat na ay gola xaas yi ni wooy sori yërmande yàlla da nga ñooñu
mooy ñooñu ñi nappi woon rëbboon ci bisub gaaw wa istaasana fàttaliku ba mu diglee rabbukum seen borom rabbuka sa borom la yabasa na wallaay dina yónnee alayhim ci ñoom illaa yawmal xiyaamat ba yawmal xiyaam man yasumuhum ku leen di gàll di leen teg suwal asaabi ñaawu mbugal inna rabbakum naka seen borom la sarixul iqaab wallaahi aji gaaw mbugal la way noonu naka ma la xafur njëggalaa kon la rahim aji yërëm la waxatanaahum dog nañ leen fil ardi ci suuf sa umuman ñu day xeet minum ma nekk ñu saaliyoon ñu yiwu minum nekk ñu doon saalika ñu yees loolu gis nga yëhoot ñu bari la ñu bànni saal ci kaw suuf foo dem ci àdduna yi ña nga fa balaa naaw na natt leen bil asanaati ci ay naataange ay xéewal wasa yaati ak i bekkoor ak i feebar laaloom ndax la yar joona ñu dellu fa xalafa wutu na min baadihim seen gën a xalfun kuutaay loo xam wari sol kitaab doon na nañu téere ba yaaxusu na muñ jël ne tawre ñuy jël arda xeesal addina poñet mii gën a doyadi wa yàquloon ñu wax naan sa yox faru xalsa ne fa jéggal la naa ñellu waaye yaatim dem dikk na leen aradun poñet misluhu mel noonu yaaxusoo ñu jëlaat ko moom daal fu leen seen bakkan giiree ci dara rek ñu def ko te ni dañ ñu jéggal yàlla ne alam yu xas xanaa jàppe ful alayhim ci ñoom misaaxul kitaab kolle rek téere ba nuur ci bàkkaar mënta ànd ak jéggalu allah yaquloo bu ñu wax àlallah ci yàlla illa qalu dëgg wa dara soo ñu jàngoon maa fii la ci nekk wa daaru aaxir kërug àlaaxira xayrun moo gën li lesin yattaquna ñeel ñi ragal yàlla afala taax loolu ndax du ngeen xelu nit bu xeluwul mën naa jaawle li muy wut ak leneen nit bu xeluwul mën naa bañ a ak ci jubluwaayam wala si ñi nga xam yu masikoon na daañu jàpp bil kitaab yi ci téere bi waa xama sall ñu taxawal jun inaa nun laa nu deew dun sànq ajëral muslihin yoolu way rafetal yàlla daaril xam asa bayaanu linnaas hudan wa maw'izatun lil muttaqin sadaqallahu al-aziim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim